أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe ñiy seetaan fii ci Lamfal ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi sëriñ Muhammadunil Muntaqa alxalifatul aam di taifatil muridiya ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naal yim naal sëriñ Tuubaa mu defe ko nu kawe njottam te ñu ànd ko moom noonu la ñuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew du ñuy di ziar mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem cheikh yi Serigne Touba yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi ñuy am mbégte nag di dikk ak yéen ci seede yi nga xamante ni dafa jëm ci ko tedd di al muridu saadiq di alxaaji Serigne Samb nga xamante ni kenn la woon ci lislaam bi yëpp waaye nag rawatina yoonu murid ñu bëggoon rek am waxtaan boo xamante ni dañ koy jëmale ci moom ngir mu soññ na nag ci ak taalibe xamal ñi nga xamante ni ñoo xamul waaye fàttali nag ñi nga xamante ni xamoon nañ ko mu doonoon koo xamante ni marqué woon na jamonoom lool ci wàllu yëngu waaye ñëpp maase xam ko ci Pastef xam ko ci itte ju kawe xam ko tamit ci ay jikko yu rafet moom moomu nag mi ngi gane si àdduna ci at mi nga xamante ni ci la sëriñ bi wàcce liggéey muy 1927 nga xamante ni ci dëkk bee nga xamante ni mooy Mbakke Saalum ci ñaari way jur yu tedd nga xam ne way juróom bu góor mooy sëriñ Moussa Samb way juróom bu jigéen di Adja Ngoone Dégeen Samb bi mu gën a si àdduna nag maam Moussa moomu mi ngi ko tuddee sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom la ko tuddee ñu doon ko woowee sëriñ Touba mu ne nag loolu dafa diis nañu yem rek ci sëriñ loolu mooy indi sëriñ gin ko doon woowe moo tax xasida boo ma def ci moom tudde ko naylul muraad fi madxi cheikhil jawaad ci biir maa ngi ciy leeral loolu waxone ko sammaaka jadduna al karim muusa axul fadlil azim bi cheikhi ahmad al xadim axil ula wal izami moo tax sëriñ Moustapha Salihu lu jiitu muy gis xasida bi da ko daan woowee bàyyi sëriñ waaye bi ma ko jàngalee nag ci la tàmbal di ko woowee maam sëriñ mu ne ko loolu dafa mu joxañ ko jumaa ji ne ko kay laay wax xam ne ci la xamee ni sax sëriñ bu mag bi lañ ko tudde kon mi ngi gën a si àdduna ci at moomu bi nga xamante ne nag yàlla def na mu dem nag ba ràññee Pastefam bi naka jekk da ko indaale waaye bàyyam boobu nag doonoon ko am Pastef ndax dafa am jamono rek mu ne dafay dem ci Serigne Touba ci la dajee nag Serigne Balla Coro mu ne ko képp koo xamante ne day dem Serigne Touba bu egsee ci man mel nga ni egg nga ci Serigne Touba moo tax ànd na fa ak moom ay yoon waaye liggéey yi mu doon liggéey yëpp it bi mu jébaloo ci moom mu ànd koog moom muy Mbàkke Saalum googu ak Bangaaj ak fee nga xamante ni moom mooy Mbar nga xamante ne sax góor bu mujj boobu ci la wàcc ab liggéey waaye nag mu digaloon ko nag ne ko nag lu mën a xew na nga ànd ak doomi sëñ Tuubaa yi moo tax sëñ Mouhamadou Moustapha mus na koo gis benn yoon ndax dafa ñëwoon gane si sëriñ Balla Coro waaye nag fi mu tàmbalee ab liggéeyam dëgg-dëgg nag mooy ci sëriñ Fàllu Mbàkke sëriñ Fàllu moomu bi mu toogee ci xilaafa gi rek 1945
ci la jébbalu ci moom boobu mi ngi am fukki at ak juróom-ñett 18 ans nga xamante ne ci la egsi ci sundul buloo doon mu kàllaf ci la jébbalu ci moom waaye nag ràññee ko lool moo tax sax sëriñ Fallou moom la gën a yàggal sëñ Abdou Lahad nag lañ ko gën a xamal ndax li tax ma ni sëñ Fallou la gën a yàggal am na ak sëriñ Fallou ñaar fukki at ak ñett daan dem ci moom ba sëriñ bi ràññee ko lool daan na sax jëflante moom noo xam ne daan téye ci nopp bi daal di koy xëcc ba mu ñëw mu rëkk ko ci digg ginnaaw nga xam ni daan na ko tamit sant ay liggéey yu bari yu mu doon def am na bis sax sëriñ Fallou toog ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Moodu Xabbaan bi Alaaji sëriñ ñëwee nuyoo sëriñ Fallou daal di wax sëñ Moodu Xabbaan ne ko ndax xam nga kii mu di ko xool ndax xoolinu koo xamante ni xamu ko sëñ Fallou ne ko kii mooy sëriñ Samb sama taalibe bi nga xam moo nekk Ndakaaru daal ne ko nag nii nga koy gisee li muy tuuti tuuti yëpp ay yitte yi kese la te itte moo gën a ñëw jaasi xam nga loolu sëñ Fallou seede na ko ci moom xam nga mi wax xaddis yonte bi nga xamante ne da waxoon ne alhimmatu aqta'u min as-sayf yonte bi moo wax ni itte moo gën a ñëw jaasi waaye am na bis sax sëriñ bi doon def ay sas ci jumaa ji sas di ko sas sax cheikh yi nga xam ñi ngi ànd ak seen mbooloo jekk ko lool moom nag bi mu dikkee nag fekk ki nga xamante ni mooy alxaaji Daam Dramé nga xam ni moo nekkoon secrétaire u sëriñ Fallou daan ko bindal daal di koy wax na nu ñuy def ak sëriñ mu tontu ko ne ko nañu ko dooñ bi ma koy nettali mu ne ma xam nga luy dooñ ma ne ko déedéet mu ne ma mooy sas woo xam ne dañ koo xaaj ñeent waaye sëñ Fallou da koo tontu ne ko déedéet bu ñu ko dooñ waaye nañ ko xàppatil mu ne ma ndax xam nga luy xàppati ma ne ko déedéet mu ne moom mooy ñaari sas yu ñu boole waaye mu ne ba ma delloo damaa jël sama yitte yëpp def ci daal di dellusiwaat indi loolu sëñ Fallou waxoon nga xam ne ci jamono yee mat na 1 million sëñ Fallou daal di koy sant lool nga xamante ni daan na def tamit bu dikkee ci moom bu ko joxee àddiya ne sëñ bi da koy firi bañ a fa toogoon yëpp gis ko mu def ko ci jibaam ba ci bis yu mujj yi ci sëriñ Fallou am ma sax lu mu ko santoon mu jëndal ko ci ay xeeti fruits indil ko nee na bi muy koy indilaal na ko sax ndoxum ko waaye bi ko sëñ Fallou xoolee da koo wax ne ko lii day bëggoon naa ko waaye waxuma la ko woon mu xam ni loolu jëflante na ko ak sëriñ Fallou waaye nag jox na ko ay barkeelu yu bari bokk na ci ay bot yoo xamante ni da ko daan sol jox ko waaye bokk na ci tamit téere boo xamante ni da ko kaamil boo xamante ni da cee bind jox ko waaye moo wax ci làmmiñam ne ma alal ji ma am sëriñ Fallou Mbacke moo ma ko ñaanal ndax nee na dafa am bis mu ñëw Ndakaaru mu ànd ak sama wayjur bu jigéen soxna Ayda Samb bu ñu dem seeti ko fekk boobu lu jiitu loolu commerce bi mu doon def mooy day dem ci sous région bi ay Gambie ba ci Cap Vert doon na fa dem di jëndi marchandise di ko indi waaye nag bi mu ñëwee ci sëñ Fallou bis boobu fekk na fa sax ay kilifa yu bari yu mu wax seen tur waaye sëñ Fallou daf ne ko topp sil fii waay mu daal di ñëw ba jege ko mu ne ko dama bëgg nag nga fes ku war a fes nag du nëbbatu fesal waay bi mu génnee nag mu daal di soxna su mag si laaj ko lu sëñ Fallou doon wax mu ne ko daf maa wax ne ma naay jaar ci douanier yi bañ di def fraude nettal ne ma sax lu xorom mu nee na bi mu ko defee rek marchandise am yëpp dañ ko nangu mu daal dem nag ci sëriñ Fallou bi mu dikkee mu am nu mu solo ndax ne ay yére tubaab sax la sol sëñ bi di ko xool nii daal di koy wax lu xewaay mu ne daal di koy nettal yi fi demee sëñ Fallou ne ko nag loo bëgg ma def ko mu ne ma su ma doon cuune dama koy wax ne ma ne ko nañ ma delloowaat sama yëf waaye dama ne ko dama ne ceel di ko xool sëñ Fallou ne ko tàllal ma ñaanal la bi mu ko ñaanalee nee na bi ba dellu see nag ci la yëf yi nag daal di tàmbali nga xam ni bokk na ci magasin bi nga xamante ni amoon na ko fii ci ñuy wax guy salaan foofu la njëkk am di fa jaay ay rajo ay dàll ak ay yëf am da koo jaxase woon waaye bi mu dellu see ne sëñ Fallou ci la soppi lépp tàmbali nag ñëw fi nga xamante ni mooy rii tol bi yaag am fa magasin bu mag di fa jaay li nga xamante ni moom mooy denrée ay ceeb ak ay diwliñ mu wuyu woon ko lool ndax région yi jamono boobu juróom-ñaari région la waaye fu ne lañ doon jógee di ko jënd si ci moom mu daan jëflante gouvernement bi ñu di ko jox quota bu rëy ci wàllu ceeb ak dugub nga xamante ni noonu la tàmbalee wërsëg bi nag di ñëw rek di jëm kanam taxaw nga xamante ni noonu la jëflanteeg Serigne Fallou kon Serigne Fallou Mbacke la njëkk a jëflanteel moom moo ko ñaanal doonoon xaritam lool waaye bëggoon ko lool moo tax taawam bu góor moom la ko tudde muy Serigne Fallou jamono yi mu nekk Maroc
rakkamit moom la ko ndeyam la ko tuddee mooy soxna Awa Bousso kon noonu la tàmbalee diggante sëriñ Fallou Mbacké ak alxaaji sëriñ Samb bi nga xamante ni bii nag nekk na ci loolu ba sëriñ Fallou nag war a dem àjjana ab liggéeyam war a jeex dafa tëdd ba guddi mu gént nekk ci ab tool di fa liggéey jekki ba yàgg am koo xam moom ne ko toolu sëriñ Fallou bi de fii la yam mu daal di koy jéggi nag dugg nag ci ab gol foo xam ne ay garab yu bari dañ faa ne mu yore semmiñ nag di gor nga xam ne ci la daal di yeewu mbir mi jaaxal ko lool ci jamono yooyu nag ci la sëñ Fallou wàcc liggéey sëriñ Abdoul Ahad Mbacké gaynde yoon wi daal di nag jël nag li nga xamante ni mooy xilaafa gi mu dem nag daal di jébbalu ci moom nga xamante ni kon loolu lañ ko doon misaal ci gént gi bi mu ñëwee ci sëñ Abdoul Ahad nag di dem ba ka ñëw ak pasteefam am na ko jege mu laaj ko ne ko sëriñ mii lan nga xam ci moom mu ne ko moom de bi mu nekkee ci sëriñ Fallou pasteef bii ma gis mu di ko ànd ak yow noonu la àndee woon ak sëriñ Fallou lenn rek daal laa gis ci moom lu yokk mooy wërsëgam ndax lii mu am ci alal bi nga xamante ni bii toog nga ci la yokk nga xam daal gannaaw sëñ Fallou ci la nag gën a yokk kon loolu la sëriñ Abdoul Ahad tàmbale nag di ko seetlu ci moom waaye nag moom nag la gën a jaxasool ndax da koo bëggoon lool waaye nag ànd ak moom liggéey bi nga xam ni lu sëñ Abdoul Ahad doon def rek ànd na ko moom muy yu bari yoo xamante ni deesul mën a leeral lépp sax waaye dees na ci indi ay yëf moo tax bi nga xamante ne sëñ Abdoul Ahad toog na ci 68 ci la nag te àmb ak moom liggéey bi maam ni bi sëñ Abdoul Ahad sancee fee nga xamante ni moom mooy belel lim njëkk a def rek moo di dafa ñëw ci dëkk bi gis mu tàng lool waaye nag sëriñ bi daal di jënd groupe boo xamante ni électrogène bu mag indi ko nag ci dëkk bi maam loolu la Alaaji sëriñ njëkk a def daal di woo nag ñoo xamante ni dañ koy liggéey ñu daal di koy liggéey nag ba alimenté nag belel gépp indi fa ay climatiseur indi fa yëpp nga xamante ne loolu jëflante ne ko ak sëñ Abdoul Ahad waaye bi nga xamante ni bii sax groupe boobu yàlla def na am jamono mu lakk mu jëndaat beneen indi ko fa am koo xamante ni da koo yoroon mu di ko fay waaye di jënd nag li nga xamante ni moo di gasoil di ci def waaye bokk na ci li mu liggéeyal sëñ Abdoul Ahad mooy ànd ak moom jumaa ji waaye nag bokk na ci daaray kaamil nga xamante ni ba ci fondement ba ni mu sottee moom ba ci machine yi nga xamante ne sax moo fa na doon imprimé mu toll ci juróom-ñaari machine moo ko jënd indi ko fa ba ci climatiseurs yi ba ci rame papier yi ba ci rideau yi yëpp moom moo ko jënd indi ko foofu nga xamante ni bokk na ci lim liggéeyal sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul Ahad fi mu njëkk a dëkk mooy fii sëriñ Saliou Mbacké dëkkoon nga xam ne ñoo bokkoon dëkk foofu fii mu dëkk nii garage u Sotrac la woon jamono yooyu ñu di ko woowee Sotrac waaye bi mu jëlee xilaafa gi nag ci la nag sanc foofu waaye moom tabax ba ci meuble yi yëpp mi ngi ko ànd ak moom waaye ci xilaaf ak sëñ Abdoul Ahad def na ci lu yéeme mooy ci jamonoy président Senghor mooy forage boobu sëriñ bi doon ubbee te woote ko nag woote bu yaatu dafa am liggéey bu mu ci santoon alhaaji sëriñ mu jël lu toll ci juróom-ñaari kiloy or nga xam ne ñu ngi nii leen ko gaaral photo yi mu daal di koy defar nag ay néegi ñax defar ko ay lal defar ko li nga xamante ni mooy gubu dugub defar ko gerte yooyu yëpp mu defar ko lu toll ci juróom-ñaari kilo nga xamante ni keroog kilifa yëpp ña nga fa teewoon sëriñ Cheikh Mbacké ak rakki sëriñ bi yëpp ak tamit ki nga xamante ni mooy sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh nga xamante ni loolu jot na koo def ànd ak nag sëriñ bi ci fànn yëpp nga xamante ne daan na def màggal Touba day jënd ay xar yu bari daal di koy indi ci kër gi ñu daal di koy defar togg ko nga xam ni soxna Ayda moo daan ànd ak dëkkandooy ak mbokk yi ñu def ko ci ay bool yu mucc ayib takk ko teg ko ci camion yóbbu ko gannaaw bi nag ci lay jënd ay nag di ko def nga xamante ni màggal Touba bernde yi ñuy def moo ko njëkk a def fii Dakar di ko yóbbu waaye ci biir liggéey yooyu mu am liggéey bu mag ndax bi yàlla defee mu dem ba at mii di 70 ci la jënd nag boulangerie bi nga xamante ne moom la tuddee woon boulangerie africaine de Médina nga xamante ni moom dafa doon bañkat moo tax tur yooyu moom la ko doon tudde boulangerie boobu nag
mi ngi nekkoon fi jàkkaarloog polyclinique ak poste Dakar ci Médina nga xamante ni mooy boulangerie bi gënoon a mag ci Sénégal ndax ni wax na ma ci làmmiñam ne ma am ay jamono téeméeri nit doon fa liggéey mu amoon ay 2 chevaux yoo xamante ni yu bari la woon amoon ay kiosque yoo xamante ni yu bari dañ ci doon liggéey ci Sénégal gépp waaye mu am paste bu rëy bu mu ci doon def moo di da daan def bis bu nekk oto jóge fii dem Touba yóbbu mburu ci waa kër sëñ Touba yi sëñ Abdou Lahad nga xamante ni bis bu nekk laa wax fi la oto daan jóge fii Dakar dem ba Touba nga xam ne def na ko ay at yu baree bari waaye sëñ Abdou Lahad Mbacké da daan def lu mu daan dox ci Dakar fii la daan dal ci boulangerie bi nga xamante ni fajar teel la daan ñëw ànd ak ku demee ni sëñ Modou Mamoun Niang mi ñëpp a xam gannaaw bi nag bi nga xamante ni bii nag nit ñi ngi koy tàmbalee xam ñu tàmbalee xat nag ci la wax ak sëñ Abdou Lahad am masan num ma ko nettale noo xamante ne du neex a wax ci télévision waaye daal fa mujjee ak moom sëriñ bi nangul ko mu joxoñ ko kër gi nga xamante ni mooy alxaaji Abdoul Karim Fall andi foofu la sëñ Abdou Lahad mujj di dal fii ci rue de Rufisque ci mbaaw waaye lu mu daan dox rek fii la ko daan dox daan dal ak moom ci boulangerie bi nga xam ne nag doomi sëñ Touba yi ku dul sëriñ Chouaïbou ci ñim jamonoonteel ñëw na fa sëñ Abdoul Qadir Mbacké ñëw na fa moom sax bi mu ñëwee dafa bàyyi sëriñ ne ko damaa bëgg ñu wan ma ni ñuy defaree mburu mi mu xool fuur yi daal di xool pétrin bi mooy loolu di jàmb fuur bi di jàmb li nga xamante ni mooy farine bi daan ne ko lii moom maa ngi koy soog di gis waaye ba ci sëriñ Saalix mi li muy gàtt tànk ñëw na fa sëñ Murtada waaye sëti sëñ Touba yi moom daanaka kenn desul ndax sëñ Abdou Lahad bi mu daan yóbboo Màkka ñoom foofu lañ daan dal ba ci ñi sant Buso nga xamante ne noonu la ko doon defee di leen berndeel soxna si di ko togg waaye soxna soosu tam nañ ci wax ñaari baat rek muy soxna Ayda fóotal na sëñ Abdou Lahad ay yoon da daan def bu ñëwaan Dakar yére yi nga xamante ne dañ koy laabal moom la ko doon jox Alaaji Sëriñ indi ko ne ko nag bu ci kenn laal am te kon ku ciy laal muy sanday muy soxna Ngayta Ndooy nga xamante ni ñoom ñoo ko doon taxaw loolu tamit bokk na ci liggéey bi nga xamante ne nii sëñ Abdou Lahad sëñ Alaaji Sëriñ defal na ko Sëriñ Abdoul Ahad nga xamante ni kon noonu la demee ba sëñ Abdou Lahad nag ràññee ko lool bëggoon ko lool ndax da daan def sax bu ñu toogee ci wetam wax ni diwa baax mu ne ndax mel na ni Sëriñ Samb sans mos loolu sëñ Abdou Lahad ko miinoon xam na ko ci moom waaye yëre yi Alaaji Sëriñ doon sol ngeen gis ko nii yooyu yëpp sëñ Abdou Lahad moo ko doon jox nga xam ne dafa mujj bari lool ba lim bi sax man mii di wax ak yéen xaw ma nu mu toll ndax bari te ni mu ko daan defee sax moo gën a yéeme ndax da daan def korite ak tabaski ak màggal bu daan julli ji korite ak tabaski da koy wax ne ko na toog ci kanamu oto bi buñ demee julli ji ba ñëw mu simmi ko yére yi daal di ko koy jox nga xamante ni noonu la demee waaye bokk na ci jaloore ju rëy ju mu def nga xamante ni bokk na ci mbootum Lamp Fall moo di dafa am tabaski boo xamante ni ñaari tabaski dafa am xam nga sëñ Abdul Xaadir lu jëm ci wàllu diine ji moom la ko sëñ Abdou Lahad féetaleel ñu def na ab communiqué mu jox ko mu ànd ak ay kilifa ñu dem nag yóbbu ko RTS bi ñu ko yóbboo foofu ñu bari amoon nañu koy nettalee waaye moom moo ma ko nettali ci làmmiñam bi ñu egsee ñu fekk fa ñaari takk der fekk nag ñi ngi leen doon fuglu di leen xaar bi ñu egsee nag na communiqué bi mi ngi bàyyi koo ci sëñ Abdou Lahad waaye nag mi ngi jaar nag ci sëriñ Abdul Xaadir jëm na ci wàllu weer wi kooku doon ko ñàkk teggin daan ne ko sëñ Abdul Xaadir ak ñëpp a yam foofu nag mu daanu jël dóor ko dóor woo xamante ni fële la dali bi nga xamante nee na bi ma ximmilikoo nii sax ci laa xam ni def naa loolu bi loolu amee nag ñu daal di xam ne nag lu ëpp nag am na ñoom ñooñu ci lañ nag yëgal ko ne kilifa yi ba mu egsi nag sëñ Abdou Lahad waaye bi mu ñëwee ci ak taalibeem sëñ Abdou Lahad da koo laaj mu mel ne daal dara xewul mu ne ko ankay nii ñu ma ko nettali xam maa noonu la demee waaye nag buñ demee ci jullikaay ba di nga dégg li may wax ci la sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon ni rajo bii de bu ñu ci xajalul danañ ko def ne rajo ba ca Mali wala rajo ba ca Guinée kenn du ci dégg suñu baat jaloo rajo ci la def yàlla def mu am jarbaat muy Serigne Alioune Thioune nga xam ni moo ko yar yóbbu ko mu jàngi France 1974 ci la dem di fa def informatique ba yàlla def mu dellusiwaat am fii entreprise bu mag tudde ko Africatel AVS gannaaw bi na mu am xalaatu indi Lamp Fall rajo tudde ko Lamp Fall ba télévision bi ñëw kon suñ borom nangu na jëfam jooju ndax jarbaatam lenqe mu yar ko
yóbbu ko mu jàngi moom moo def loo moo tax Lamp Fall nag wuuteeg chaîne télévision yu bari ndax mbootum Serigne Touba la kon ngeen xamee ko noonu bu baax ak yeneen yoo xamante ni jëflante na ko ak Serigne Abdoul Ahad nga xam ni boo ko toppee dafay gudd lool nga xam ne tudde na ko doom mooy ki nga xamante ni ci moom laa topp bi loolu jàllee nag mu doon na koo xamante ni njabootu sëñ Touba gépp jëflante naa ñoom lu jiitu sax ñuy toog ci xilaafe gi ku demee ni Serigne Abdoul Khadir nga xam ni da koo bëggoon lool Serigne Abdoul Khadir it bëgg ko lool jaar ak moom fu bari nga xamante ni foofu moom la ñuy dikk am luñ ci leeral. ku ne xam ma ni sëñ Abdoul Ahad Mbacke ak Serigne Abdoul Khadir dañoo bokk xilaafe gi te sëñ Abdoul Ahad bi mu toogee ci xilaafe gi rek ci la jël xutba bi daal di koy jox Serigne Abdoul Khadir nga xam ni diine ji moom la ko féetale woon moo doon jiite jumaa ji moo doon jiite julli juróom moo doon tudd doom yi moo doon jullee néew yi moo doon saytu daal di jëm ci wàllu diine ji moo tax nag liggéey bi kon ñoo ko ànd waaye ni mu doon jëflanteeg sëñ Abdoul Ahad noonu la doon jëflanteeg Serigne Abdoul Khadir mu bëggoon ko lool ba sëñ Abdoul Khadir it jox na ko ay barkeelu am na bis mu dikk nuyu ko mu ne diw mu ne ko mu ne demal seetal sëriñ kaala gu weex tàll am ne kaala gi mi ngi fi wan na ma ko jox na ko tam si vêtement boo xam ne da ko daan teg nii ci kawam yooyu yëpp sëñ Abdoul Khadir jaar na fa ak moom xam ne barkeel yi nga xamante jëlee na ko ci sëñ Abdoul Ahad it bu ñuy jeexal des na ci dikk waaye bokk na ci ni nga xamante ne noonu la ko bëggee woon ak ni mu ko ràññee moo ko njëkk a tuddee Murid Sadiq nga xam ne dafa toog bis mu jub ko rek mu mel na ko aalu ne ko sëriñ Murid Sadiq def naa la Murid Sadiq nga xamante ni noonu ñu koy tuddee Murid Sadiq mi ngi bàyyi koo ci sëriñ Abdoul Khadir waaye bokk na ci bi muy dem Makkatal Mukarrama 1976 mu def ci jaloore ju rëy ba xamante ni moo taxoon sax ba ministre de l'intérieur gaaw ne nañ gaaw embarqué sëriñ bi mu dem na dafa jël oto bi ñëw ba ci diggu piste bi nga xam ni noonu la demee bi muy ñibbi si tamit noonu bi mu nekkee sa Makka ñi àndoon ak sëriñ bi wax nañ ne ko sax am na bis ñu toog ak moom mu di la tudd di la fàttaliku di la ñaanal foofu moom sëñ Abdoul Khadir waaye kër gi nga xamante ni fi lañ toog di waxtaan mu nekk cité Sotiba ñi ngi fi ñëw 1979 bi ko sëñ Abdoul Khadir yégee daf ne ko su ma ñëwatee Ndakaaru faw dinaa ñëw ba ci kër ga ñaanal la ci waaye moom dafa doon ku dëddu àdduna koo xamante ni nii ñu ko bëggee ñun ñii sax kus néew moom daray àdduna moom newul ci moom moo tax sañu mbir yi demee ni ñu bari xamuñu ko ndax bëgguloon fees waaye mu ne sëñ Abdoul Khadir nag bu sañoon daal du ñëw ci kër gi ndax bëggul la yëkkati doomu sëñ Touba bi nga xamante ne yëfi nag mat na at dafa ñëw sëñ Abdoul Ahad mu ne ko sëñ Abdoul Khadir de kalaame na ma ak yow nee na ma saa su ne mi ngi bëgg a ñëw ci kër gi mu mel ne daal da nga koy bañ a yëkkati waaye nag jikkoom laa lay wax ne ko moom lu mu la wax dana ko def mu nekk nii boo yeboo nga xaar ko dana ñëw ca kër ga daal di koy tooñ ne ko man sax léeg-léeg ma wax la dara su ma neexee génn ci waaye moom lu mu wax dana ko def ca déwén sax mu ñëw rek mu daal di mel ne koo gët ne ko sëñ àndala kii nga wan ko kër ga maanaam chauffeur bi biñ demee ba ñëw nag mu ne ko fukki waxtu ak ñaar danaa ñëw maanaam minuit bi fukki waxtu ak ñaar pile mu ñëw waaw li may doon gone maa ngi fàttali ko oto bi bu bëla la woon bi mu ñëwee mi ngi wiccal ay ndox sax waaye dafa ñëw rek daan ne ko fan la sa néeg mu ñëw mu daal di toog nga xam ne da leen doon roy nag ci jublu penku bi mu toogee nag daal da koo wax ne ko yow day sëriñ àdduna takk ndeer la su nekkee sa kanam loo gaaw doo ko dab su nekkee sa ginnaaw loo gaaw doo ko raw yow nag sa takk ndeer daf laa féete sa ginnaaw loolu li muy tekki moo di alalu àdduna ji du bëgg àdduna waaye suñ borom moo ko xëpp loolu la koy junj moo tax sax ci biir waxtaan wi wax na ne ko sa kër gi na nga ko jàppee ni Tuubaa gi loolu sëñ Abdoul Khadir wax na ko waaye bi ñuy dem na mu di ko gunge bañ wërbatiku ba ñëw ba nii da ko wax dafa taxaw daal di xool kër gi ne ko sëriñ yow day foogoon naa ni lu mel nii doo ko am ndax yow loo am joxe ko loolu la ko sëñ Abdoul Khadir seereel keroog nga xamante ni ci biir loolu tam nañ ci seede lu am solo muy daara bi nga xamante ni mooy daara Hizbu Tarqiya nga xam ne biñ ko sosee rek dafa ànd ak ñoom ci liggéey bi. nga xamante ni ka fa njëkkoon ne mooy Serigne Saliou Mbuub gannaaw bi Serigne Atou Diagne ne fa waaye daal ci tënk daal lépp lu ñu dugg ànd na ko ak ñoom
leen ci jàppale bu wér ba ci jamonoy sëñ Abdou Lahad nga xam ne ci lañ ko taxawal lépp rek mu ànd ko ñoom moo xam ci màggal yi moo xam ci ziar yi moo xam ci manifestation yu ñu doon def waaye du cay am sax da daan def alalam waaye ñëw tam di fa teew doomoo leen ne def leen nag ay mbokki taalibe nga xamante ne lii may wax ñoom ñëpp seede nañ ko moo tax sëñ Abdul Xaadir benn at la am ci xilaafa gi waaye umte koor googu biñ ñëwee waa daara ji yëpp dañoo ñëw jëwriñ jéeg yëpp sëñ Moodu Maamun Ñang moo doon jottali kàddu yi waaye sëñ Abdul Xaadir dafa jékki-jékki ne ko santal ma kilifa gi muy xool ñi sant Mbàkke ak Buso waaye sëñ Abdul Xaadir da ko wax ne ko sëriñ laa wax daal ne ko moom mii mooy seen jëwriñ daal di wax aaya bi ci sootu Yuusuf wa ma shahidna illa bi ma alim na nga xam ne lii may wax ñu ko teewoon yëpp ñu ngi dund seede nañ ko xam mi ci wàcc boog bariwul kon loolu sëñ Abdul Xaadir seedeel na ko ci kaw loolu nag mooy bi mu fi nekkee moom lépp luy yëngu murit loxoom dugg na ci biir képp koo xamante ni daayira la woon soo ñëwee wax ko sa soxla da cay taxaw taxawaay bu rafet nga gis ni ay rajo jëndal na ko daayira yu bari waaye bis ba tamit defar na ko ci lu bari nga xamante ni noonu la ko doxale ci xilaafa sëriñ Abdul Qadir nga xam ne fukki weer yi ak benn ak lu ko jiitu woon rawatina ci xilaafa sëriñ Abdul Ahad ba ci nag li nga xamante ni mooy xilaafa sëriñ Saalihu Mbàkke ci 1990 kon digganteem ak sëriñ Saalihu foofu la ñuy ñëw su ko defee nag digganteem ak sëriñ Saalihu keroog bi muy jébbalu boobu man ak xaadim rahmatullahi alayhi ak Abdul Ahad sama mag ak ñeneen ñoo ñëw ci sëriñ Saalihu waaye maa ngi fàttaliku fi ma toogee nii bi sëñ bi di dugg si maa ngi koy xool waaye dafa dugg si rek daal di muuñ moom sëñ Saalihu xam maa mu wax sama xel danaa sama waa ji moom ñëw na ndax lu jiitu xilaafa sëriñ Saalihu moom it noonu la doon ànd ak moom wax na ma ci làmmiñam ne ma sëriñ Saalihu Mbàkke sax moom laa njëkk a xam sëñ Abdul Ahad nga xam ne daan na ñëw fii ci Medina mu dem di ko ziar foofu mooy mu ànd ak moom liggéey bi yëpp bokk na ci ne li ci gën a fes mooy Xelkom nga xam ne dem nañ fa ay yoon yóbbu fa ay mbur ba waa Xelkom ñoom ràññee nañ ñu bu baax sëñ Xaadim daan ko jiite yoon wi mu ànd ak moom yeen wi mu ànd ak sama mag Abdul Ahad ba ni bàyyi sëriñ tuxalee fuur yi fii Dakar yóbbu ko nag fi nga xamante ni mooy Touba mburu mi di jóge foofu di dem ci sëriñ Saalihu nga xam ni moom it lu sëñ Saalihu di liggéey rek ànd na ceeg moom ba sëriñ Saalihu sax am na benn màggal boo xamante ni dafa wax ni nañ ko wool Alaaji sëriñ moom Alaaji la ko daan wooye bi mu ñëwee mu ne ko sëriñ Alaaji taxawal fii sama ginnaaw yow sama wattal nga sama wéttal nga loolu la ko wax nga xamante ni at moomu mooy 1995 boo xoolee màggal googu mi ngi taxaw ci ginnaaw sëriñ bi tam jox na ko ay yéreem moom sëñ Saalihu baxa grand boobu waaye jox na ko tam jàllaa bi bu weex bu rafet waaye am na lu yéeme nag loo xamante ni am na benn julli korite goo xamante ni sëriñ bi sedd bi da koo jàpp lool moom mu ko daan dale jàpp nag tànk yi waaye bi julli gi di bëgg a jot sëriñ bi yore nii moom sëñ Saalihu bant di ci sukkootu nag waaye mu daldi ñëw ba ci nit ñi mu taxaw wax sëñ Muxtaar Jaxate ne ko wool ma Alaaji sëriñ bi mu ko wooyee mu daw di dikk bi mu ñëwee ba jub ko sëñ Saalihu def ko nii loxo bi mu daldi sukk mu ne ko dama lay laaj ndax ma dem julli ji wala ma toog ci kër gi julli loolu sëñ Saalihu jaar naa moom foofu mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko su ma sañoon de da ngay julli ji da ngay toog ci kër gi jullee fi ndax nga dem julli ji xam maa ne sax du metti ci yow waaye nit ñi ngay romb dafay metti ci ñoom sëñ Saalihu ne wël bét daal di dugaat ci kër gi nga xam ni kon foofu mu ko teg moo tax mu sëñ bi doxale noonu wax na ma ci làmmiñam ne ma njabootu sëñ Tuubaa gi boo gisee ñu mel ak man nii du xam-xam bu ma am du alal waaye bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa te mu wér ci man moo tax ñu ànd ak man nii loolu wax na ma ko bis nga xamante ne noonu la jëflanteeg sëriñ Saalihu ba jox na ko ay barkeelu yu bari kër yi nga xamante ne sax moom la jot a am Touba sëriñ Saalihu Mbàkke moo ko jox mu toll ci ñetti kër gende gi la defar yóbbu fa nag li nga xamante mooy boulangerie mu nekk Madiana 2 kon loolu dañ koy tënk rek mu ànd ak sëriñ Saalihu moom it ànd bu rafet boo xamante ni am ma sax ziar boo xamante ni waa Hizbu Tarxiya ñi ngi ko doon def loolu 1994 la sedd bi jàpp ko waaye dafa leen wax ne leen naa leen boole koo xamante ni su ñëwee yéen ñëpp seen xol dana sedd keroog sëñ Moxtaar Jaxate moomu la yebal
mu jël oto boppam ñëw ba Ndakaaru jël si ko yóbbu ko nga xam ni fu sëñ Saalixu doon taxaw rek keroog fa la taxaw ziar boobu moom moo ñëw jiite si ko nga xamante ni noonu la demee nag ñi des ci njabootu sëriñ bi ba ci sëriñ Bachiru Mbàkke xam ni sëriñ Bachiru bi nga xamante ni bii nekk na fi da daan dem di ko ziyaare am na bis sam mu dem ci réew yi mu doon dem am nag sërite bu mu indaale nga xam ne du jaar dugg ci détail waaye bi mu ko joxee sëñ bi da koo xool daal di koy wax ne ko réew yooyu ngeen di dem na balaa yàgg waa Sénégal nañ fa bari lool muy ñii ñuy demee di def moodu moodu moom na jaar na foofu tam ak sëriñ Bachiru waaye sëriñ Chouaïbou Mbàkke moom da koo bëggoon lool mu daan jëflante moom jëflante bu rafet ndax dafa yoroon daara mu fa daan yóbbu ay hadaayam di fa yóbbu tam mburu mi ba waa daara ji ràññee ko bu baax a baax am na bis mu wan ma yére bu ko sëriñ Chouaïbou jox ab baxala mu yooyu ñu dee yére sëriñ Chouaïbou jox ko tam mbaxana curu cara waaye jox ko tam ay morso yoo xamante ni mi ngi ko jëlee ci sëriñ Touba mu ne ma keroog bi ma koy jox daf maa wax ne ma sëriñ taxawu nga ñu lool loolu la ko sëriñ Chouaïbou Mbàkke wax mu am bis sam am bëkk ne boo xamante ne da doon dox diggante sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Chouaïbou bi mu ñëwee nag ci sëriñ Chouaïbou xamal ko ne ko maa ngi jëm Ndakaaru da ko wax ne ko boo demee na nga fexe ba wax alaaji sëriñ ne ko na génne sarax waaye nag bu ko wax mu ko ne man maa la ko wax bi mu ñëwee wax ko sëriñ Chouaïbou bi mu ñëwee wax ko alaaji sëriñ da ko wax ne ko xanaa sëriñ Chouaïbou moo la ko wax mu ne ko ah yow sëriñ yaa ngi may bëgg a jaaxal loolu noo ko xamee mu ne ko dafa ne sama xel rek mu wax bi mu ñëwee nag ne sëriñ Chouaïbou ah yow kat la nga ma waxoon dafa am lu ci xew mu ne ko lu mu doon mu ne ko bi ma ko waxee alaaji sëriñ ba noppi de daf ma wax ne ma xanaa sëriñ Chouaïbou moo la ko wax loolu jaaxal ma lool mu ne ko diw loolu bu mu la jaaxal xanaa xamoo ni taalibe boo xamante ni sëriñam dafa nangu ak taalibeem seeni xol day gise nga xamante ne loolu tam jaar na fa ak sëriñ Chouaïbou waaye sëriñ Mourtada ñëw na fii ci kër gi may wax ak yéen bis nga xam ne mi ngi fi ñëw 13h nga xam ne ñuy bëgg a julli tisbaar nga xam ne keroog fi la jàppoo ñu barkeeloo li nga xamante ni mooy njàppit mi waaye da ngay gis ni ba ci ñi nga xamante ni sax ay jigéen lan soxna Fatja naa ni mooy taawu sëriñ Touba dafa ñëw nuyu sëñ Abdou Lahad ci njëlbeenu xilaafaam am sëñ Abdou Lahad 68 la ne ci xilaafa gi mu ne ko ndax xam nga soxna Fatja mu ne ko dama koy dégg nii rek mu ne ko demal nga ziyaar ko bi mu ñëwee nag di jëflanteeg moom jëflante rafet ca déwén sa nag tukki yooyu mu doon def mu dem nag ci réewi naar yi ba dem Maroc waaye bi mu demee tëdd rek ci guddi gi dafa gént soxna si ne ko sëriñ da ngay ñëw ba fii te doo ma tàggu te boo fekk yéene woon na ko lool waaye ñi mu àndaloon ñoo yàkkamti woon bi muy nekk ci tukki bi lu gudd la moo tax ma tënk ko noonu waaye nee na bi mu ñibbisee taal rajo bi rek ñu tàggee soxna si nga xamante ni kon noonu la meloon moom ba ci soxna Aïchatou Gaawaan tudde na ko sama rakk yu jigéen yi daan na ko yónnee ay barkeelu tere muusu café Touba ak i socc ak i sump ak i gerte caaf nga xam ne daan na yónni bëkk néegi mu doon ko xees nii te tuuti am ma sax bataaxal boo xamante ni wan na ma ko mi ngi ko bind waaye da ngay gis ni ba ci ki nga xamante ni mooy soxna Maymunatu Soora moom moo ko waxoon ne ko sëriñ alalu sëriñ Touba nga keroog jël na sa yéreem jox ko ak kaala nga xam ni taawam la ko jox soxna Ngóone Dégeen Samb bi nga xamante ne moo la tuddee sama maam Ngóone Dégeen Samb su ko defee nag ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moo di liggéeyam en général ñëw tuuti rek ci digganteem ak mbokk gi nga xam ni gannaaw bi ñu waxtaanee digganteem ak waa kër Sëñ Tuubaa yi bàyyi nañ ci nag lu bari ndax dañuy tënk rek ba ci Baye Fall yi sëñ Abdou Chakour Fall da daan ñëw ba ci moom nga xamante ne moom it jëflante naa ak moom jëflante bu rafet ci ay hadaya ba ci ay oto yëpp ba ci sëñ Modou Aminta Fall nga xam ni sëñ Abdou Chakour moomu am na bis sëñ Abdou Lahad boole koog moom ndax alaaji sëriñ sëñ Abdou Lahad daan def ñaare ku tawataan rek ci mbàkke ak ci kilifa yi daf lay boole moom ci ay njabooti boppam njabootu sëñ Abdul Qadir njabootu sëriñ Chouaïbou ñëpp fii lañ daan dal mu di leen toppatoo ba keroog ñuy wér delluwaat Touba waaye sëñ Abdou Chakour moomu nag ay problème yu bët la amoon bi mu ñëwee dal ci boulangerie bi ñu indi ndekki yi nag dafa wax ne waaw su ma demee docteur bi ne ma waroo woon a ndekki nag loolu suñu xel demu ci woon waaye bi ñu egsee docteur bi loolu la njëkk a laaj daan ne mbaa ndekkiwul nga xamante ni kon noonu la demee mu nga xam ni Baye Fall itam
noonu la jëflanteeg ñoom nga xam bu ñu ko toppee daal dafay gudd lool. moom nag bi mu jugee rek dafa daal di am jom am li nga xamante ni mooy itte ju kawe bi sama maam wàccee liggéey rek ab diir ci la ñëw Ndakaaru wax na ma ni mi ngi fi ñëw 1963 ci la fi ñëw asafala 1943 43 ci la ñëw Ndakaaru nga xamante ni boobu mi ngi am fukki at ak juróom nga xam ni li mu njëkk a def mooy marchand ambulant yi yooyu la doon def nga xamante ni wax na ma ci lu dawar a yaram lu yéeme ndax nee na amul woon sax fu mu doon dal nee na bu demaan ba guddi rek day fàkk fenn tëdd fa bu bët set mu jugati nga xam ne ci loolu ci la ne ba ñu teg ci ñetti at ci la jébbalu ci sëñ Fallou ni ma leen ko waxee ba fi mu jaar ci tënk rek daan tukki yu bari bay dem France ak Italie gii ak fu ne waaye nag bi nga xamante ni loolu am na ci la am nag magasin boobu nga xamante moom laa leen wax mu amoon ko fii ci Guy Salaan ci Sandaga gannaaw bi mu ñëw Ritol bi yaag gannaaw bi nag mu am boulangerie bi nga xamante ni moom laa leen wax 1970 waaye nag mu am nag usine nag boo xamante ni mooy usine jën. usine jën bi nga xamante ni moom la amoon mi ngi tuddoon NOSOCP maanaam Nouvelle Société Sénégalaise de Pêche. bu mag boo xamante ni amoon na juróom-benni bato yooyu ay tur la ko tuddee woon am na boo xamante mi ngi ko tuddee woon Cheikhul Khadim am boo xamante mi ngi ko tuddee woon Lamp Fall am boo xamante ni mi ngi ko tuddee woon Touba ak yeneen i tur am na ci yoo xamante ni ñaar yoo xamante ne dafa bàyyi tur yi noonu waaye kéemaan gu mag sax da cee am ndax dafa am bis sëñ Modou Mamoun Niang ñëw ci boulangerie bi ñu toog di waxtaan ba yàgg rek téléphone bi sonné ñu wax ko ne ko ñaari bato yi demoon de ci géej gi daf ci am benn bu paan ba benn bi di ko remarqué di ko indi benn bi nag mooy Cheikhul Khadim benn bi nag mooy Lamp Fall mu laaj leen na ban la ci ñu ne ko xamuñu ban la waaye benn bi daal mi ngi koy remarqué di ko indi bi mu raccroché dafa wax sëñ Modou Mamoun Niang daan ne ko li ma wóor mooy Cheikhul Khadim muy remarqué Lamp Fall mu ne ko nag sëriñ loolu moom du ma dem booy dem bàyyi ma fi ndax buñ demee gis leneen nag mu ne ko dee nañ dem nii ma la ko waxee noonu lay amee biñ ñëwee taxaw ci kee bi rek lañ gis Cheikhul Khadim lonk Lamp Fall di ko xëcc di indi nga xamante ne loolu xewoon na ci nga xamante ni kon noonu la demee woon ci wërsëgam boobu nag demoon na ba ci at mi nga xamante ni mooy 1974 mu wax ma ci làmmiñam ne ma amoon na ci banques yi ñaar fukki milliards nga xamante ne am na ñu lay wax ne la diw moo njëkk a def chiffre d'affaires 1 milliard njuumte la ndax xamuñu li xew waaye moom ñaar fukki milliards 1974 amoon na ko ci ñetti banque BICIS ci la bokkoon ak yeneen i xeeti banque waaye nag alalam yépp ci Serigne Touba la ko def alalam yépp ci mbokk gi la ko def alalam yépp ci jullit ñi la ko def nga xamante ni yamul ci yoonu murit ndax Saïdou Nourou Tall alxaaji Saïdou Nourou Tall moom nga xamante ni ñëpp xam nañ ko 1973 nga xam ni man ci laa gane si àdduna dafa amoon yokk guñ yokkoon ci mburu mi bi ñu ko yokkee mu am nag benn boulangerie boo xamante ni moom la doon jëflanteel waaye dafa wax ni moom du ci yokk dara am ku wax ak moom ne ko am na waa ji baax ju nekk fii joo xamante ni mi ngi yore boulangerie soo demee ci moom li nga bëgg yaakaar nañ ni di nga ko amee foofu waaye bi mu ñëwee nag yàlla def mu fekk ko fa ñu wax ko mu daldi wàcc na ci taaxu kaw bi ndax foofu dafa amoon ñaari étage bi mu wàccee nag saafoonteeg moom mu daldi koy xamal ne ko man de damay jënd lu toll ci nangami mburu par bis nga xam ne da daan def li mu am ci at loolu la doon jënd at mu yokk rek mu yokkaat benn léegi nag alhaji sëriñ ne ko waa mburu mi loo koy doyee ndax mburu mu bari la woon ndax moom dafa guddoon fan mu ne ko dama koy séddale mu xaddam yi aju ci man mu ne ko bis ni ki tey bis bu nekk na nga yónnee ñu jox la mburu mi daal di koy wax ne ko feek maa ngi lay gis xam ni alhaaji Saïd Nour Tall sax loolu da koo bàyyi xel ndax dañu ko waxoo ma ni feek yaa ngi may gis waaye feek maa ngi lay gis loolu la ko wax dinaa la jox mburu mi te doo joxe dërëm nga xamante ne lu toll ci juróom-ñaari at jëflante ne ko alhaaji Saïd Nour Tall yoo xamante ni bis bu nekk dana jël nangami mburu lu jege téeméer gannaaw bi lu ko ëpp ndax dafa guddoon fan di ko yóbbu ba ni mu wàcce liggéey 1980 kon loolu tam jëflante na ko ak alhaaji Saïd Nour Tall waaye bu dee sëriñ Abdoul Aziz Dabakh moom
dafa doonoon koo xamante ni xaritam la woon ndax li ko waral dama am maam joo xamante ni ñi ngi koy wax maam Ousmane Samb moom ak sam maam Moussa bi ko jur ñoo bokk lépp waaye nag sam maam Daawur mi leen jur nga xam su mooy sama maamaat moom moo jëloon sam maam Ousmane yóbbul ko Alaaji Malick ne ko dama bëgg mu nekk am jëmbat su màggee di garab may kerlu ci ker gi kon foofu la ko joxe waaye nag bi bàyyi sëriñ demee nag ba wërsëg bi ñëw nga xam ne lu ne def na ko ndax mbokk yi daanaka mën naa ne yóbbu na ñëpp màkk ba yóbbu sax seeni soxna bi nga xamante ni bii nag mi ngi jëflanteeg moom noonu da ko doon utal nag ay yére yu rafet ci jamono yi mbasin yu rafet sëñ Abdou Aziz na di ko gis naan ko yow Ousmane sa yére yu rafet yi foo koy jëlee mu ne ko dafa am sama doom ju baax ju nekk Dakar ñu koy wax Sëriñ Samb moo ma koy utal mu ne ko man day bëgg naa nga xamale ma ak moom xamante ne loolu mooy xamanteem diggante sëñ Abdou Aziz ak alxaaji sëriñ nga xam ne daan na dem sa Tiwaawan di dem ci barabu Alaaji Malick di ko ziar ndax am na bis mu fekk fa sëriñ Bachiru Ñang nga xam ni jamono yooyu bokkoon na ci sët yi gën a mag yàlla mi dara umpul ñëw na ba ci kër gi nga xam ne wàccul nag ci oto bi soxna Oumy Diop mii ñu dëkkandoon di suñ dëkkandoo ñu jàkkaarloo moo ma woo si keroog ne ma moom kat dafa ñëw bëggoon a gis alxaaji sëriñ ma ne ko jamono yii nag mi ngi Tuubaa mu ne ko taxawal ndax li may seede nga dégg ko ñu taxaw nii muy nettali yii may wax nee na da ko ñëw ci barab bi rek fekk ko fa nee na di ko xool mooy bi di ko xool mu ne alaaji sëriñ man de dama laa xool rek bëgg la alaaji sëriñ ne ko yow it dama laa xool rek bëgg la mu ne ko man nag sëtu alaaji Malick laa maanaam doom bu jigéen moo ko jur wax na ma sax tur bi mu yëkkati àddiyaam jox ko mu ne man nii mu daan def ak sëñ Abdou Lahad noonu la doon def ak sëñ Abdou Aziz di ko indil mburu di ko jox àddiya waaye bi muy yóbbu sama maam Ousmane Mbacke Makka dafa fekk sëñ Abdou Aziz ci dëkk bee nga xamante ni moom mooy Jaksaaw bi mu ñëwee nag daal di koy wax nag tànk yi ne ko dama bëgg yóbbu sama baay bi Makka waaye sëñ Abdou Aziz daal di koy tontu ne ko sëriñ yow yaru sama baay sëriñ Touba nga yore ndax moom noonu la doon waxee daal ne ko mënoon nga ko yóbbu Makka mu dem ba ñëw te duma ko yëg ni ko xale yi defe waaye daal di wax ne nag nañ wooyi sama maam Ousmane bi mu ñëwee gis alaaji sëriñ da ko wax ne ko waaw yow da nga may teggi di ñëw fii sëñ Abdou Aziz ne ko defal ndànk yow kat yaa ko tax a jug dana def lay yóbbu Makka nga xam ne loolu tam xew na digganteem sëñ Abdou Aziz ak alxaaji sëriñ nga xam ni moom it da daan bëgg di ñëw di ko seet waaye bëggul doon yëkkati kilifa moo tax sax jëflante gi demee noonu waaye ku ci ràññeeku la ba ci ñëpp rek nga xam ni bokkoon na ci mag ñi mu jamonoon teel ñu doon liggéeyal sëriñ Touba fii ci Ndakaaru alxaaji Góora Sëy nga xam ni moo njëkk a nekk représentant xalif général des Mourides fii ci Dakar mu dëkkoon Dakar yu 10 waaye bokkoon na ci ba tey rakam alxaaji Njaga Sëy di bàyyu Mouhamad Lamine Sëy mi ñëpp xam ci xasaayid yi waaye bokkoon na ci ba tey alxaaji Mouhamadou Thiam dëkkoon fële ca Pikine sëti sëñ Tuubaa yëpp ba ci ñi nga xamante ni ñooy mbokk ñëpp ñii utal na leen kër ñii utal na leen oto ñii jàppale na leen seen liggéey nga xam ni wërsëg bi da koo bokk ak ñëpp ba noonu la ko defee ba yëpp jeex ndax moo wax ci làmmiñam ne duma leen fi bàyyil dara waaye nag dinaa leen fi bàyyi barke nga xam ne bi muy dem ñaari kër la fi bàyyi muy kër gi may wax ak yéen ak kër gi nga xamante ni moom mooy Touba. bu ko defee tamit ñun njabootam ñu di ko sant bu baax ndax ñun ñëpp waa kër sëñ Touba yi la leen tuddee ba mu des ki mu tudde baayam muy sama mag Baye Moussa Samb nga xam ne moom bi mu amee juróomi at rek ci la wàcc liggéey waaye ki mu njëkk am sëñ Fall la ko tuddee ki ci topp Baye Moussa moomu. ki ci topp sëñ bu mag bi la ko tudde sëñ xaadim rahimahullah wàcc na liggéey ki ci topp sëñ Abdul Ahad la ko tudde man mii mu tuddee ma sëriñ Abdul Qadir jigéen ñi tamit naka noonu nga xamante ni kon jëflante bu rafet moom la jëflanteeg mbokk yëpp ba yàlla def mu nekk fi waaye nag di leen xamal ni wërsëg bi nag moo gën a feeñ ci moom waaye jaamu yàlla gi moom foo ko takk ak fegu gi nga xamante ni li ma gënoon a ràññee ci jikkoom mooy alwara mooy fegu nga xamante ne dafa doon koo xamante ne ni ku ñàkk caaxaan la ba mbokkam yi sax xaritam yi doon ko jëwe ba am sax yuñ ciy wax yoo xamante ne du neex a wax moo tax benn soxna rek la mu saam muy sama wayjur moom it mu ànd ak moom liggéey bu rafet boo xamante ne ni macha allah ba ni nga xamante ni bii ci la fi nekk nag ba at mi nga xamante ni mooy 2012. andi mooy dëppoo 1430
34 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weer yi nga xamante ni mooy muharram muy tamxarit mu yàlla def nag mu nekkoon fii ci benn clinique ci Dakar nekk na fa ñetti weer yoo xamante ni maa ngi moom ñoo fa ne waaye noonu mu daan ñëwee nag ci sëñ Abdul Qadir da daan taamu di dem ci Touba moo xam jamono yi sëñ Fallou jamono yi sëñ Abdul Ahad jamono yi sëñ Abdul Qadir ba jamono yi sëñ Salihu gaawu la fa daan dem maanaam samedi bis na mu jublu nag sëñ Abdul Qadir ne ko sëriñ borom gaaw boole ci alxames nga xamante ni alxames bokk na ci bis yi yonent bi doon tukki moo tax mu tudd ko alxames waaye gaaw boobu ci la wàcc liggéey ci jamono yi ñuy noddu timis ci clinique bi nga xamante moom laa leen di wax waaye bi ma xoolee numéro bi nga xamante ni mooy chambre bi mu nekkoon mi ngi nekk 28 di arafi Touba nga xamante ni noonu la demee ci jamono yi nag Serigne Cheikh Sidil Muxtaar ci la wàcc liggéey ci ëllëg sa nag di dibeer maanaam dimanche ñu yóbbu ko Touba nga xamante ni bi ñu egsee yëgal ko sëriñ bi da cee seede bu rafet moom Serigne Cheikh Sidil Muxtaar wax ni alxaaji sëriñ de ci ñun la bokk nga xam ne keroog moo joxe càngaay gi ak gëtt gi ak yëpp waaye bi ñu koy denc lu yéeme am ci ndax daanaka ay Moustapha rek ñoo fa teew sëriñ Moustapha Salihu sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdul Qadir sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Ibrahima Mbacke bu sëriñ Fallou nga xamante ni nga xam ne sëriñ Fallou bu sëriñ Abdul Qadir moo ko jullee keroog bi ñu ko tegee rek sëriñ Abdul Hakim dafa daal di ñëw nga xam ni xaritam la woon lool ndax bi ñuy dem Màkka dal ak moom fii ci boulangerie bi sëriñ Abdul Hakim moo doon jiite nga xam ne sëriñ Cheikh Saliou mi at mooma ci la dem Màkka sëriñ Modou Mahfouz bu soxna Maymunatu Soora at mooma ci la dem Màkka sëriñ Modou bu sëriñ Abdul Ahad ak ay sët yu bari nga xamante ni fii lañ sëñ bàyyi sëriñ leen bendeel waaye yéen ko yem leen waajale woon yëpp bi ñuy dem da leen koo joxaat ñu yóbbu ko Touba waaye sëriñ si yëm leen indiloon yëpp nangu cee laal dara foofu nag li ma ciy leeral mooy koo xam ni moom rek laa mus a gis ku ñu jox alal musu koo nangu mus ta nangu ku ko jox dërëm waa kër sëñ Touba yi moom dama koo jëlale waaye ay njabooti boppam mus tee nangul kenn ku ko jox alal nga xamante ne lim doon nangu daal mooy lu demee ni xasiida wala kaamilu alxuraan musuma koo gis tamit ci mujj gi mu jënd yére nga xamante yi ko sëñ Abdou Lahat doon jox rek lay sol waaye ay dàll sax daaw ko jënd nga xam ne mujj gi Xaadim moo daan dem ba gis ci jaadootul ndax moom dafa xaritoo nag moom lool mu jënd ay dàll jox ko mu soddi ko nangoo sol su ko defee ne sëñ Abdou Lahat barkeel yooyu ma leen waxoon da ko cee jox yu bari waaye ñu denc ko nag ca roog seen jox na ko ay yére Sëriñ Tuubaa jàllaa bi bu ñuul jox na ko ay dàlli Sëriñ Tuubaa jox na ko baraada bu Sëriñ Tuubaa doon jëfandikoo ak kaas jox na ko tam këll bu Sëriñ Tuubaa doon jëfandikoo yooyu yëpp sëñ Abdou Lahad Mbacké jox na ko ndax ni nga xamante ni bii noonu la ko bëggee woon ak fi nga xamante ni foofu la ko tegoon nga xamante ni kon mi ngi noonu doon jaamu yàlla googu ma leen doon wax nag loo teel di nga fekk mu jug bu yàgg doon jàng alxuraan di jàng tam xasaayit yi wax na ma ci làmmiñam ne ma alaaman mooy xasida bi mu njëkk a mokkal bu yàgg ndax boobu tout tànk la sama maam Moussa daan toog mu di ko jàng di ko wër waaye gis naa ci li ma seedeel sama bopp xasida yu mag yëpp da ko doon jàng lu demee ne Matlabul Fawzayni da ko doon jàng Jazbu Mawaahibu Muqaddamaat yooyu yëpp da ko doon jàng bëggoon sëñ Tuubaa lool xamante ne mujj gi sax nekkatul nit boo ko tuddee rek mu tuur ay xéewal kon nag mi ngi noonu nga xam ne ab tënk la rek bàyyi nañ ci yu bari dinañ ci dikkaat sax def ci benn documentaire boo xam ne yeneen i kilifa dinañ ci wax indi seen i témoignage léegi nag mu amoon nag ab xasida boo xamante ni dama ko def ci moom nga xam ne maa ngi ko de naylul muraad fi madhi cheikh el jawad ma def ko ci man ko rajiz xaafiya bi di miimiya ma def ko ci xarafi Touba xarafi alxuraan muy ñaar fukki way ak juróom-ñett dama koy jàng arab bi rek leeral ci tuuti rek ci wolof naylul muraad fi madhi cheikh el jawad inni shakartu rabbana ala alladi an'amana min ni'amin qad ammana biha bi gayri wahami huwa al ilahu samadu baari l anami sanadu naafi rada al muwahhadu mu'ti nada wan ni'ami shakartuhu ala al karim muridi cheikhina al khadim khadimi afdal al anim ahmadina al mukarrami ala alladi lam yazali dha shuhratin bil badali bayna al wara dha nihali li dhaimin wa darimi
يا رحمة من القديم وبان كونك خديم لشيخنا بحر العلوم يا بايسر ذا الحكم لقد جعلت صادقا وطاهرا ولائقا بنعمة وفائقا ذا منة وكرم ولم تزل مجتهدا مجاهدا موحدا رب الورى ممجدا في ظاهر ومبهم تقوم كل ليلة تعبد رب العزة مقتفيا ذا الهمة سميك المعظم سماك جدنا الكريم موسى أخو الفضل العظيم بشيخ أحمد الخديم أخي العلا والعظم تعطي العطايا للفقير كذا المدين والحقير لوجه ربك القدير معطي الهدى المعظم كم سائل أعطيته ومعتد أرشدته ومجرم وعظته كمهتد ومسلم أعطاك ما لم يرم من بشر ونعم ومنن وكرم رب الورى ذو القدم حويت رضوان الخديم مع بنيه يا كريم رضوانهم عنك تدوم يا فائزا بالنعم حز رضاء الخلفاء ذوي الوقار والوفاء أهل السخاء والصفاء والعلم والتكرم بايعت كلا منهم بهمة يا علم وعزمة يا عمم مشمرا للخدم بايعت فضلنا اللبيب نجل الخديم المستجيب خليفة الندب المنيب كنز الهدى والحكم بايعت عبد الأحد نافي اللغى والأود أخا الندى والرشد أقى التقى والهمم بايعت عبد القادر نجل النبيل الماهر حب النبي الطاهر أخا العلا والقدم بايعت شيخنا الهدى صالحنا الممجدا مصلحنا المجددا أنيسنا ذا الفهم هم الغزاة والفئام هم الحماة والكرام هم الهداة والعظام أحباب رب القدم والكل منهم زاهد وعالم وعابد ومرشد وراشد ولي رب النعم فالكل منهم شهدا لكم بفضل وهدى وببرور وندى مكرما لديهم رافقتهم بهمة عالية وخدمة رافقتهم بهمة عالية ذا خدمة في صبحكم والليلة وصرت ذات نعم شاركتهم في الخدم جميعها بالهمة ونلت يا ذا المنة رضوانهم بالكرم الله أعلى ذكرك ورم قبل أمرك على الهدى قد دلك عن الخرى والظلم ربيت أولادكم أحسنت أسماءهم هديتهم يا مكرم إلى الإله الحكم أطال عمرك القديم بصحة مع النعيم بجاه شيخنا الخديم مخدومك المقدم صلى الإله ربنا على الرسول حبنا وآله ذوي الخنا وصحب أهل الهمم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kon xasida gi mi ngi noonu nga xamante ni dañ ciy tënk ñaari baat rek ñëw fi nga xamante ni moom la ñuy wax ne ko taqumu kulla laylati taabudu rabbal izzati muqtafiyan dhal himmati samiyaka al muazzami mooy loolu ma leen doon wax ci jaamu yàlla gi ma ne ko da ngay taxaw guddi gu nekk di jaamu borom teddege gi muy yàlla waaye di ci roy nag borom itte ja di sa turandoo muy cheikhuna ahmadul xadim waaye ma ñëw nag ci nim tabee woon di joxe bu baax nga xamante ni ku ko xam rek xam na loolu ci moom muy kam saa ilin aataytahu wa mu'tadin arshadtahu wa mujrimin wa'adtahu ka muhtadin wa muslimi bari waa na ñu bari ñoo xamante ni dañuy ñëw di laaj nga di leen jox moo xam ñi ci ñàkk moo xam ñi ci am bor ñoo ñëpp rek ku ñëw rek nga daal di koy am noo def ak moom waaye nag noonu nag la nekkoon koo xamante ni ku amoon xikma la da sëñ Abdou Lahad Mbacke mus na koo seedeel wax ni allah ji sëriñ de xelam mi wecc na wilaaya te daan diisoo moom nag ci yu bari nga xamante ni yu bari tam mu xamoon ko ci sëñ Touba jëlee ko ci doomi sëñ Touba waaye nag sëriñ Moussa Alima Gueye mi ñëpp xam moom la sëñ Touba waxoon ne nag ma bindal mbind mi te bu ko xool moom bi mu tawatee jamono yi sëñ Fallou da koo joxoon allah ji sëriñ mu dem ba toppatoo ko ba mu wér delluwaat nga xam ne da ko daan waxtaan ak moom ci bari di ko wax lu bari ci sëñ Tuubaa yooyu daan nañu ko nettali waaye bi mu woppaatee
ñu joxaat ko ci la wàcc liggéey jamonoy sëñ Abdou Lahad kon noonu la demee waaye ñu ñëw rek ci ni nga xamante ni noonu la nekk woon ak doomi sëñ Tuubaa yi ci tënk rek muy baayaata kullan minhumu bi himmatin yaa alamu wa azmatin yaa amamu mushammiran lil xidami nga xam ni doomi sëñ Tuubaa yi li ko dee sëñ Fàllu ba ci sëñ Saalixum ba ci sët yi dinaa ci ñëw ci benn baat ñoom ñëpp jaayante na ak ñoom ci itte ju kawe waaye nag ci dogu jëm nag wogu nag di leen liggéeyal muy baayaata fadnalal labib ma jublu ci sëriñ Fàllu jaayante na ak moom baayaata abdal ahadi jublu ci sëriñ Abdul Ahad baayaata abdal qadiri ma jublu ci sëriñ Abdul Qadir baayaata cheikhan al huda saalihan al mumajjada ma jublu ci sëriñ Fàllu nga xamante ne bi sëñ Saalixu wàccee liggéey dafa wax ni du ma génn kër sëriñ Saalixu aal jooju la ko fekkeel moo tax na ci sëriñ Cheikh Saliou ci la jébbalu ci moom moo tax sëñ Saalixum di suñu sëriñ kon loolu la mbir mi demee nga xamante ni xaside gi noonu ma ko jàng ci arab boo ko toppee di ko firi day jël waxtu wi lu bari te lu ci baree bari ci biir xaside gi wax naa ko ci biir waxtaan wi kon alxaaji Cheikh yow yaa jël si woon yëf yi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar bu baax a baax di nuyu sëriñ Aline Thioune bi nga xamante ni moo ñu may occasion bi ñu mën a def lii gaaral ko mbokk yi xarit yi kilifa yi soppe yi kon loolu moom lañ leen indi lenn rek ci liggéeyu alxaaji sëriñ Samb ak dundam li ko waral moo di bis bi ñu dëgmal muy ouverture daara ji nga xamante ni mooy daara Masaalikul Jinaan daara ilm wa tarbiya nga xam ni parrain bi mooy sëriñ Abdul Karim moom sëriñ Abdou Lahad mu rafetal kóllëre gi lool ñu ciy rendre hommage nag alxaaji sëriñ Samb muy doon le 13 juin incha allah bii di nga xamante moom lañ dëgmal di dëppoog nag ñaari fan ci zone qaada diggi tabaski 1442 kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp ku ñuy dégg mu ñaanalal ñu ko suñ borom fam ne mu dolli njéggalam ak yërmandeem ci moom ak leeram te taas ñu ci barkeem kon mu nekkoon seen bokkum taalibe Jili Abdul Qadir di caatam mu góor di sant ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.